sport lan moo taxoon mooy dig nga réew te munoo ko nga andi leen ñu foo tuuti caaxaan fàtte nga mun a liggéey bekkere ngay am lii moo doon sport. grec yi lii moo taxoon ñu def sport, latin yi lii moo taxoon ñu def sport. bu réew buggee yëngu-yëngal ñu andi tuuti po ñu wiire foofu ñoom ñu liggéey tuuti balaa ñuy ñëwaat fekk def nañ dara lii moo doon sport. waaye lépp sport ceeb ci la kaani bokk waaye bu lépp nekkee kaani kenn du ko lekk. sport ci état la bokk waaye lépp bu doonee sport du dem. kon dégg nañ ko waaw yal na yàlla dimbale leen yàlla bu yàlla tas yaakaari lu ñu sumb yàlla na sotti. kon foog ñu defar bakkani foog ñu defar jikko yi Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu ngi koy defar ca yaay ñu ngi koy defar ca baay kullun yaamalu ala shakilati kenn ku nekk fa nga sosoo rek ngay def fa nga sosoo rek ngay def yal na yàlla dimbale ñu yàlla bu yàlla tas yaakaari Cheikh xanaa ma aj ko fii ñu julli tàkkusaan bu kenn dem bu du ñu ndogu seen alal la wallahi alladi la ilaha illa lebu ma ko fenn du alalu gouvernement laa jël du ministre du député du ambassadeur du maire bi du préfet bi du gouverneur du président communauté sama alal gu ma leew la maa ko dajale jox ko Cheikh Ibrahim mu jënd leen ay nag defal leen ay ndogu lu ngeen fi lekk Seydina Muhammad moo ko moom lew na leen araam nekku ci riba nekku ci du daayira du tool du taalibe gannaaw yàlla sama kurus moo ma ko may gannaaw yàlla baat bi diis na sëñ Tuuba bañ na gannaaw yàlla gannaaw yonante mu ne du fa fekk xaadim bu yàlla wéyee yonante wéy mu ne du fa fekk sëñ Tuuba waaye wax yi ne wolof la kon ñu def noonu la bu ñu jullee bu kenn dem bu dul ñu ndogu reer ngeen soog a yeewee ko at bu nekk da ngeen doon yëg may def dara mooy dama doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi defuma ko ci la bokk dañ doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi ay ceeb ay diw ay beurre ay chocolat li nit war a lekk yëpp ñu yóbbu ci kaso ba dama toog Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ma feeñu ne kaso bi tey am na ay góor yàlla yu mot bañ fay dugg dañoo juumoon waaye tey tuub nañu te at tawbatu ya jubb te jubb maa qabla tuub dafay fomp li ko jiitu demal nga yóbbu leen ndogu ci la ànd ak Cheikh Ibrahim ànd ak oustaz Omar Ibrahim ànd ak samay wëllëre ñoom Cheikh Kan ñooñu ñu dem yóbbu leen teraanga ma def fa conférence bàyyi leen teraanga bi ma bëgg a bàyyi daaw ngir bëgguma tur bu mbon daaw ñu ne ma defaatal ma defaat ren dama bëggoon a def ñu tere ma ne bu ma def ne dañoo interdit léegi bu kenn yóbbu ndimbal ci prison yi te maa nga gis prison bu Dakar ñu ngi koy def kon man la ñu tere waaye yàlla maa ngi lay seedal ne li taxoon may def mooy si jëmmu Seydina Muhammad ñi ma ko doon joxi nag yi ma fa yóbbu man ñoom ñoo ñëw ne dañoo bëgg a sant Serigne Touba ma jël nag jox leen ñu ñëw ne dañoo soxla tabaski ma jël nag jox leen mosumaa dem wax leen lu ngeen bëgg ñoom ñoo yónnee ne lii lañ bëgg dañuy sant Xaadimu Rasul man képp kuy sant Serigne Touba bu ma ko amee ma jox la lii la de waaye wutuma tur wutuma fa dara kon li ma faroon a yóbbu ren ma jox ko jirimu dëkk bi jirim bu nekk incha allah danaa ko jox buy junni buy ñaari junni li ma waroon a yóbbu ma jox ko jirim yi ñu jënd ko mbubu korité incha allah bu leen ko def dara yàlla dina andi ay président yu topp ndigal bés a ngi dikk dëkk bi dana am ministre yi boppam dana am ambassadeur boppam dana am taalibe boo xam ne président lay doon mi ngi ñëw yàggatul wallahi allahu akbar allahu akbar manil jabbaar manil ghafaar manil rahmaan manil rahim laa ilaha illa allah muhammad rasulullah dama ciy fàttaleeku Abdul Majid Seydou Kusk Cheikh Ibrahim xam na ko benn gumba la woon waaye bu yéegoon ci kaw minbar ba yëkkati kàddu même bu rajo coupé kenn du ko yëg ci yàlla la nekk benn ñu ko faatee ci yàlla la nekk benn ñu ko tëjee kaso man tam noonu laa meloon bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi ba jël poson def sama lekk ci biir hôtel pour ma lekk ko dee li yëpp dal na ma man kaso bi gën a métti ci Maroc maag benn Mauritanien bu ñu tuddee Lamat Fall ñun lañ booleen benn néeg
doo mën a jóg ndax miir baa ngi sa kaw. mi ngi may dégg ñu ngi ko dee Lamat Fall doomi Mauritanie la ñun lañ tëjandoo foofu la ci Maroc kaso boobu tey Mohammed VI daf koo tëj ndax moo gën a dangereux ci Maroc. waaye comme nokki naa ngelaw bi nga xam ne Abul Abbas Ahmadu Tidiane moom la nokki yoon doy na suuf soxna Seexu Tidiane fa la tëdd nga tefa sa tànkee doy na. kon li ma fa daj yëpp ci coono yàlla jeexal na ko comme am naa leen ñàkkuma dara bés bu ma ñàkkee yéen laay laaj duma ko mës a ñaan nguur gi. am na président buy ñëw dana def dëkk bi yëpp tali am na président buy ñëw dina def dëkk bi yëpp muy ay potolamp am na président buy ñëw lépp lu nekk Dakar dina ko def saañ waaye ñii fi nekk duñu ay homme d'état ay homme politique la boo raggul seen ndigg nga waxale lu leen neex alal gi doo ci am te man duma kooku déedéet du rëy rëylu ci man waaye bu ma taqee ñu taq kan mooy sotti sa morom ndox. këru gan yaa ngi ni man maa koy tabax ñetti étage la sama alalu bopp la ndax këru gan yi billet Makka yi résidence yi nañ ko def usine xale yi liggéey. Kaolack moo ëppoon usine ci Sénégal Koundam yëpp usine la woon gaar bi yëpp ay usine la woon tey xale yëpp ñu ngi Tambambalu këru gan yi ay téeméeri million nañ ko def usine xale yi liggéey. résidence yi ñuy may sëriñ si nañ ko gas ay château d'eau def ko ay machine tracteur xale yi liggéey kenn bëggul sàcc waaye ku bëgg a dee weq li man contre ma li ñu defal sëriñ si bu ma ko amoon defal ko sëriñ si waaye nag bu ñu defalee tuuti sëriñ nañu fu susal ci xale yi itam am fu ñu xëy waaye xale yi di wundelu ci mbedd yi rek même addiya mënuñ ko joxe même addiya xale yi mënuñ ko joxe seen bàyyee leen di jox. nañ leen dimbale alal gi du seen alalu xale yi la. woote yaa ngi ñëw man duma politicien ñaanuma yàlla politique du ma ne benn taalibe duggal fii génnal fii xam ngeen seen njëriñu bopp du ma leen xañ seen njëriñ fu ngeen xam ne fii bu ngeen fu duggee ngeen am njëriñ dugg leen ngeen jaamu yàlla képp ku leen di lor di yàq seen diina ay fecc ay caaxaan ay festival ay yaa salaam ay yaa fataax ay yaa razaq weeri koor kenn mus cee kundum kundu gi dem ba tey ngir am dërëmu àddina ñuy kundum kundu gi fecc bu bokkoon ci diina kenn du ëppale bàyyi ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du yoo ëppale xaadimu rasul ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam limaamu laay kenn du ko ëppale ay ndënd fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du dem ci daaka di fa nekk bay lakk di dee ngay bàyyi ndënd ci dëkk bi ndënd boo dañoo ne xaadire am na ndënd wallahi bu ci xaadire bokkoon ma def ko man sama fukkeeli maam ak ñaar mooy Cheikh Abdou Qadir Jilani may fukkeelu sël ak ñaar ci moom bu bokkoon ci xaadire ma def ko sama wayjur bu jigéen yaayam mooy Zeynabu Haydara mooy jigéenu Cheikh Fanta Madi Haydara kon buy bokkoon ci diina ma def ko waaye def cee bokkul ndënd am na Irak ndënd am na Dakar waaye boo demee Yoof duñ fa tëgg de ndënd am na Tiwaawan waaye fi Alaaji Maalik moom amu fa ndënd am na Kaolack waaye amul Medina Baay de kon Irak am na ndënd Bagdad am na ndënd Niya Falluja am na ko Anbar am na ko Tikrit am na ko Baaquba Tal Afar Mawsil Ninawa Babil Basra Kuufa Karbala Najaf yëpp am na ndënd waaye mbooloo Cheikh Abdou Qadir Jilani ñoo nekk di tëgg ndënd amul bu ko defoon sëñ Tuubaa du ko mus a wëy sëñ Tuubaa du ànd ak koo xam ne doo waaji te sëñ Tuubaa moo ne yaa rabbana ilayka ashko haali bil Mustafa wa xamsati rijaali al cheikhi rawzul qadiril Jilani al haisil ulm wal irfani nee na maa ngi lay woo gannaaw Seydina Muhammad ki nga xam ne mooy kilifaay mbooleen wali wi te mooy Cheikh Abdou Qadir Jilani kon bu ci ndënd bokkoon Jilani def ko def cee bokkul kundung yi ci weeru koor lépp mujj gu ñaaw lay jur mooluuma leen de waaye lu bon rek la balaa weeru koor di tàmbali wax naa leen ko mën na suñu natt yëpp ci weeru koor fan yi réewu arab yaa ngi bëgg a songante bu yàlla deful ndimbal rek Arabie Saoudite dina daanu ci kaw Qatar Turquie mi ngi yónnee ay militaires ñu ngi dem Pakistan mi ngi yónnee Arabie Saoudite dara jàkkaarloo ak Qatar te ñoo taqaloo comme Sénégal ak Gambie mooy yàlla yi sëriñ si daal di noppi pour addiye li ñu leen di jox ñax bu wow dana la kaale bu tooy buñ ci waxul bés bu musiba dikkee du yem ci musiciens yi ak kii tëgg ñun ñëpp ñoo ciy am yal na yàlla dimbale yàlla bu yàlla tas yaakaare
lu ñu sumb yàlla na sotti lu ñu jéem yàlla na ant sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp bu leen def fitna ngir man bu leen coow ngir man bu leen xeexoo bu leen dogoo bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo lu ñu xëcc yàlla na ko yàlla jegañal yàlla na yàlla fay yàlla yàlla na yàlla fay yàlla joxal Ousmane mu nodd ñu julli soog a yeewee ko asalaamaaleykum wa rahmatullah